maintenant, Amboja. Si Amboja, vous n'êtes pas là, vous n'êtes pas là. Amboja, c'est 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 Imam, yo woru ma ka dara man job mi tassara la rek waye imamit limma digal de xamna da koy def rek imam dal wax na deug yi dafa am solo bu nit new nga rap sa paquet de musique def sa ndox lepp ken lu xamal dara koy ñew ni ya fi lek kan kan moy ñew rek ni la ya lek musique bi dem sax ma gunu re waye compagnie ci wéru formo Je suis là. Xana kay bala mo doxantu sax mu bay ba kër gi sét dama yaakar sa mbaxalu daaw mu nga gisone est ce que gisuko bayyi ngay wax yow mag nga man xam nga ni ren koor gi dama ko jël en charge yop say say da bay ma dem stopé ci rek luma ci xam dal dina la ko fan nga jël ay tay jox wayu du yaay yaani legi najj dafa tan yop seen yoy yena si ne man ren man may do ko yek de man mi may ko yow dal man day ci carton yall bu ma ne worna rek worna waye da nga def bay ma dem ci ki rek si sa way mo man fontu deug no sa way mo tay jow ndey fo hmm ku yengu fo ba man ni am ñaari soxna net fi na ndam xaar ma ba sa way nak imam dox xamna gaay fu ñu jëm lu def ñu fa man buma fi déssé man kessé mom ndax wër ara ma dem top sama gaay xawma fu ñu jëm waye
mbojé mi duma raw xamna ni ma kay top yi nan ma topon da de man nonu top rek na yor na sama yitéñ ni ma kay top wa luma top fén da sama boné rose bi rek fala dama dé jilé gambia man ma dé ñëw bi pour liggé let god bless me let god bless me let god bless me okay I'm proud Gambia people, but la wala man dama day deg bañ Senegal bëreul ay mag yu déw wor yeehé suma nen yi wo suma wa man dama déw wor taala touré yeah voilà eh bar jara jafé bar illa wala ah dedet sénégalais beudou baxul beudou sénégalais baxul ñom dara dé wax rek dañu dé wax rek ah eh wallahi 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 dama dé that god bless me that god bless me Assalamualaikum. I'm from Gambia. Assalamualaikum. Alaykoum assalam. Nende. Jam akay. Esi jam. Man dama dé dugé Gambia boy. Gambia. Wa. Kembe la no war lak. Anglais. Yeah, because. Here my guy. Me, I'm proud Gambia people. Ah, wa wa. Here my guy. Lenewood lek.